asalaamaaleykum mbokku téléspectateur di safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu képp koo xamante ne rek nee naa saa bu heure bi jotee da ngay toog jàkkaarloo ak li nga xamante ne moom mooy Mayna Show seen télévision Diama TV ñu ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom tam jox leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla def jàmm ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine ñu ngi ñaan yàlla bu baax a baax yal na yàlla gën a leen fi bàyyi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fi des ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem si ñoom yal na yàlla yokk seen leer tàggu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi yor ndaw mu tànk si dëkk bi fii di Wakaam di monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu jaraaf du Cap-Vert jaraaf Youssou Ndoye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax jokko wàcc waayam di ko ñaanal moom tam yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér nee na képp koo xamante ne rek heure bi jotee yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun ak waa extérieur yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi bitim réew instant bi jàkkaarloo ak ñun ñu leen nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waay di ñaan yàlla def jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu laa def toujours damay daal dugg si hôpitaux yi taale ma lamp yi mais daal dugg si hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñaane yàlla bu baax a baax yal na yàlla yokk seen yal na yàlla fëgg seen bopp ba ngi daal delluwaat seen kanamu njaboot ñoom ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ne yaa ngi si lalu hôpitaux yi rek ñu lay ñaanal bu baax a baax di la wax ne suñu xel mu ngi si yow bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi am malade aussi ñu ngi lay masaw bu baax a baax di dugg aussi fi nga xamante ne moom mooy si prison yi ñaanal bu baax a baax ñi fa nekk yàlla defal leen jàmm may leen jàmm fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa ñoom ñëpp saa bu ëbbëgatee dañuy daal di teewlu toog jàkkaarloo ak seen télévision Diama TV di ñu seetaan nuyu nañ ñëpp bàyyi ñu kenn dem aussi daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen baax a baax yal na yàlla yokk seen leer yàlla yërëm leen xëy leen àjjana ñu récc noonu def si àdduna bi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante may mën a caam tom duñ ko fàtte benn yoon ak suñu tonton aussi Papa Doudou Thiam daal di ziaraale suñu nijaay ji baax yu docteur Diop duñ ko fàtte benn yoon moom itam ziaraale aussi suñu papa tonton Moustapha ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax képp koo xamante ne rek sa néew si biir suuf ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla yërëm la daal di woy foo suuf sa kaw si barke Seydina Muhammad ak suñu mbokk chrétiens yi ayca mi ngi noonu seen émission Mayna Show tàmbali na maa ngi baaluwaat parce que temps yi moom mooy loolu temps yi damaa mën a tardé mais maa ngi jégalu bu baax a baax seen numéro téléphone noonu seen bas écran yéen itam ma ngeen participer à tout moment 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi képp ku bëgg a dugg rek nga daal di woote si numéro boobu rek ñu daal di waxtaan nee naa la Mayna Show seen Mayna Show la émission bi yéen a ko moom man maa leen yoral kàddu gi rek toog fii mais ñëpp am nañ si wàllu dañuy jaajëfal ñëpp nuyu aussi sama yaay bu baax a baax Diop Gana Tabara mu nuyu ko bu baax a baax moom tam jokko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad mu toog ba fekkee suñu njariñ yëpp nuyu sama rakk yëpp macha allah nee naa man aw ma xalaat ndax su ma xëyee fa laay bàyyi xale yi ñu nekk fi di dang-dang yi ba keroog may ñëw maa leen jaajëfal bu baax a baax nuyu képp koo xamante ne daal yaa ngi ñuy suivre nuyu tonton Moussa bu baax a baax moom tam borom OTV maa ngi koy nuyu baax a baax nuyu waale ki nga xamante ne moom mooy tànnogay di soxnam nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy suñu yaay Daba Sey ak suñu yaay mer ñanga ñu ngi leen di nuyu baax a baax ñoom ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàcc waay ay ca Mayna Show lañu wax ma ànd seek nga xamante ne moom mooy sama sponsor di Assane Fall borom Global Textile ma ziar ko bu baax a baax moom tam jox ko wàcc waayam ñaana ko yàlla boutigam bi yàlla na ko yaa def ay boutique yu baree bari si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa def mu saawaan baawaan ndax borom baax la wax dëgg yàlla jàppale nañu lu nekk dañ koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam damay daal di jàll régie rek bu baaxee mu jox ma sama première son damay jël Thione Seck jaaga mu way jaaga mu nekk lu am solo ndaxte jigéen bu nekk bëgg ngaa mel ni jaaga macha allah dañuy ñaanal jigéen ñi nga xamante ne ñëpp ñu ngi seen néegi sëy yaa defal leen jàmm bu baax a baax si barke Seydina Muhammad yàlla may leen xolu muñ dañu daal di gën a góorgóorlu ndax àdduna am solo ay ca mu ngi noonu bu baaxee rek régie nga daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Thione Seck bàyyi faramaarem bi di Wally Ballago Seck ñu koy ñaanal baax a baax moom tam yaa na suuf fooyef si kawam si barke Seydina Muhammad ay ca est-ce que kon duñu jëli ji Pagaay Mbay dañu jëli Pagaay Mbay rek fële nu mu tudd waay pourtant jox naa la jaaga de waaw na Pagaay Mbay ñëw na Pagaay Mbay ñëw
waaw Pagaye Mbaye ñi mu baax ndax moom tam nee naa xale yi dañ koo jël macha allah daal di koy diwoo rek daal di koy moom ndaxte lu nekk rek ñu ngi ko si daal di def dañuy jëli Pagaye Mbaye bi léegi du clip nag musique la rek boo xamante ne xale dañ ko jël te mënu ma koo romb ñi koy ñaan dañoo bëri moo tax may nañ ko ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi koy béggee di béggee aussi ki nga xamante ne moom mooy Pagaye Mbaye may nañ leen ko bu baax a baax konte may naa la ko ndax xam naa ma nga koo fecc ay ko jëlee maa la ko may muy noonu ay macha allah kooku di Pagaye Mbaye nee naa moom macha allah tabarkalla li muy def daf koo mën lool ànd seeg ñoom ab Bastoung ñoom El Hadj Keita ñoom Tarba Mbaye ñoom ñëpp dañ leen di boole ziar bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy sama invité démb di ko xam si Cheikh Naar Fall borom Pikine maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam ziar waa Pikine yëpp macha allah ndax démb plateau bi wàcc na macha allah ku nekkaa doon woote ñu daal di rek pour bëgg rek ñu defal leen li nga xamante ne moom la def fii ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax nuyu aussi suñu tonton Omar Malick Ndoye moom mi ngi ba États-Unis ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Adja Yandaya Diagne ñu nuyu ko bu baax a baax nuyu aussi Takuna nuyu ñoom Khady ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn ñoom Serigne Saliou kulim rek da ngay daal di juum dañuy nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy sama tata Ndeye Rama depuis France maa ngi koy nuyu bu baax a baax madame Samb ziar naa la bu baax a baax jox la sa wàcc waay di nuyu aussi waa Bamako ñoom ñëpp maa ngi ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di leen nuyu nuyu waa États-Unis bu baax a baax sama tonton boobu di tonton Omar Malick Ndoye maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar famille yëpp xool waa États-Unis yëpp nu ñuy def ziar aussi waa Allemagne fekk fa na fi Dramé ma ziar ko bu baax a baax ak ñoom Thiat ñoom mu ngi ba Nice maa ngi koy ziar moom tam bu baax a baax seen numéro téléphone yi noonu seen bas écran di 78 116 82 38 képp koo xamante ne bëgg nga participer rek da ngay daal di duggee ci numéro boobu am na déjà ñu ma doon woo sama téléphone ndema ñu ngi woote mais jotul boobu dafa fekk numéro émission bi commencé ko woon mais mi ngi door a tàmbali boo leen mënee woote waat da ngeen woote waat numéro téléphone mu baa ngi noonu mu nuyu ki nga xamante ne moom mooy sama yaay sama xarit ñu gën ko xam si mère Soxna Tine ñu nuyu ko bu baax a baax nuyu aussi bàjjen grand-mère bàjjenu xale yi ak ki nga xamante ne moom mooy bàjjen Maaxadi madame Thiombane ñu leen di nuyu bu baax a baax macha allah di nuyu képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun nuyu aussi ñi nga xamante ne ñu ngi si Facebook bi ak si YouTube bi ñu ngi koy seetaan en direct ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp di leen ziar di leen wax ndëkk ne tey mercredi incha allah ku nekk xam na ne rek mu leen ko waxee léegi rek nee naa leen ki nga xamante ne moom mooy station Shell bi amoon na si suba tuuti malentendu rek mais defe naa ne lépp dañ koy daal di réglé ba mu réglé wu ndax te ki nga xamante ne moo fi nekk di monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye daa bëgg rek wakaam daal di yor xar kanam bu baax xar kanam bu rafet mu bëgg defaraat suñu gox kon nag ñun ñoo ko war a nangul nangu bu baax a baax li nga xamante ne wax nañ ko aussi bëgg na ko ñu daal di ànd ak moom ci loolu ku ñëw rek ne la bëgg nañ nga déplacé wu rek nga xam ne wax du am dara du am ndaxte lu baax la bëgg xar kanam bu changé la bëgg kon il faut ñu daal di ko siy jàppale bu baax a baax nee naa wakaam ñi fi nekk nee naa kaa ngi jóge fu nekk di ñëw fi nga xamante ne moom mooy wakaam def si li nga xamante ne moom mooy daan doole dañuy daal di marsawu ñëpp ñi nga xamante ne rek wax nañ leen ñu puus mais kuñ fi jëlee rek incha allah dañuy ñaan aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si mairie bi képp kuñ fi jëlee rek nañ la utal place boo xamante dañ leen fa mën a teg nga daal di def li nga xamante ne moom mooy sa daan doole ndax nit ki jógul lu dul uti rek lu mu am ku jóg rek loo am a tax ku jóg rek da ngay wuti nga xamante ne moom nga am ak foo ko mënti yaakaaree fu sa yaakaar nekk rek fa ngay daal di dem moo tax lu am rek nañ ko rafetal bu baax a baax te nangul waa mairie bi lu ñu bëgg waa mairie bi aussi daal di leen teg si ay bonne condition ndaxte xam nga ko si nekk rek boo xëyee da ngay dem uti gi loo xamante ne moom nga wala suturloo war a dundal sa njaboot kon nag il faut ñu si bàyyi xel bu baax a baax di ñaan jàmm ndax jàmm see lépp xaj comme ni leen ko waxee woon ba léegi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall nekk borom Global Textile moom itam am na bés le 19 incha allah fële sa Malika ñu ko fay daal di def sargal bu dee ki koy def nag mooy la Linguère moom moo ko fay def di ko sargalee ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall ñu ngi nuyu képp koo xamante ne rek xam nga Assane Fall dendandoo Assane Fall nga ñu ngi lay ziar baax a baax nuyu aussi ñoom Albouri nuyu leen bu baax a baax ak Daw TV ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax fa lañ leen fekk ñu nekk ay nit ñu baax macha allah nit ñoo xamante ne yëg ñu seen bopp ndaxte nit ki bu génn commencé génn télé rek dafay daal di am benn succès bi di déema changé te xam nga ne àdduna am solo ku nekk na nga mel rek melal noonu rek ba si changé dara konte
maa ngi lay ziar baax a baax maa ngi lay gis waa sa partage dina am solo Aïcha mi ngi noonu kuy seetaan émission bi rek boo duggee si Facebook bi dañ lay daal di wax rek nga daal di partager bu baax a baax aussi def say kër yu bëree bëri ndax loolu dama koy soxla numéro téléphone baa ngi noonu képp ku si bëgg a dugg rek nga daal di participer nee naa am naa fi ay tissus yu baax yoo xamante ne dama koy maye bu jeexee rek man damay daal di jëliwaat ànd seek nga xamante ne moom mooy sama sponsor boobu di Assane Fall tissus yaa ngi fi njaxas yaa ngi fi ku ne màggal nekk njaxas ndax ñoom njaxas dafa bokk si ñoom macha allah dañuy daal di yor nañ fi ay njaxas yoo xamante ne dañ koy maye en même temps nee naa la am nañ fi ay parure en or boo xamante ne nii képp koo xamante ne woote nga rek nga ëpp li nga woote incha allah dina la yóbbu ba marché leen nga fekk nga xamante ne moom mooy Abdoul Dia mu daal di lay jox la nga gagné du ay nax nag ku ko bëgg xam rek nay woote toujours rek mu xool ne incha allah numéro dinañ ko génnee ak nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom itam dafay daal di indi accessoire am ñu daal di koy def comme ni nga ko defee woon bi passé may si képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak di woote dinaa xool aussi si Facebook bi ñi nga xamante ne ñu si nekk di commenter YouTube bi aussi dinaa si tànn ñi nga xamante ne ñoo fay nekk di seetaan en même temps di commenter ñu ngi daal di bëggee ñëpp rek di wax rek que ne na ñëpp daal di góorgóorlu rek te déggante àdduna amul solo nañu tàppe xool yi te booloo tey dimbalante surtout dimbalante daf see am solo ndax instant bi dimbal nit ñi soxla nañ ko muy foo manti laal nag ndax taw bi dafa ñëw ku nekk rek am nga si ay yàqu-yàqu te ñaanuñu yàlla taw bu ñëwee rek nit di am ay yàqu-yàqu mais comme ni ñu ko waxee jaam ak pexeem yàlla ak dogalam ndaxte li mu def xam na ko bu ko leeroon ne lii du am ko si jàpp du ko def waaw moom lu mu def xam na ko moom suñu borom moom lu mu def xam na ko wax dëgg yàlla nañuy jàppalante ki nga xamante ne tey jii tooyle na yàqule na loo ko mën a dimbalee ko muy mat laa wax naa ko fi keroog boo ko mënee jox ko muy télévision boo ko mënee jox ko loo ko mën a dimbalee rek jox ko même bu dee dund weer bi sax nga def sa ravitaillement bu baax ànd ak moom dem jox leen ko sax sant yàlla te gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Abdou Aziz Gueye li muy def si dëkk bi moom itam dina daal di gëstu ñi nga xamante ne ñoom la mbënd mi sonal dañ leen seeti dem aussi def li nga xamante ne moom mooy dimbali leen nu mu ko mën a dimbalee maa ngi ziar ñoom ñëpp Jules Kandé maa ngi lay nuyu bu baax a baax moom mi ngi ba France moom mi ngi suivre actuellement respect champion macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax yow xam naa yow yaay champion bi yow moom yow loo sañul toog fay jooy maa ngi lay ziar bu baax a baax Jules nuyu naa la dégg nga mi ngi noonu dégg nga ko nag nuyu bi nag neexuma dafa am li nga waxante woon maax yow te gisuma ko dégguma ko yaa ngi tooñ te kuy tooñ moom yàlla da la faral ay ta mi ngi noonu damay daal di remercier Binta ma koy nuyu bu baax a baax Binta sama grande coiffeuse boobu nga xamante ne mu ngi fii si assemblée moom tamit macha allah nee naa démb ki nga xamante ne moom mooy tata nu mu tudd sama tata Amina moom moo maquillé démb tey Binta moo fi jaar moom moo defar kanam gi ba mu jekk daal di may tirer bokk bi ba mu baax daal di jël ay silem cheveux nee naa cheveux yi da koy jaay moom itam loo bëgg rek da koy daal di am na ay coiffure am na dëppoo perruque yi nga xamante dañ ko létt ba pare aussi daf koy defar ak li nga xamante ne aussi moom mooy cils cheveux tey moom la ma defal nii yëguma dara yëguma ne sax damaa teg cils macha allah maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom itam mi ngi assemblée si côté jàkku assemblée bi rek boo fa demee incha allah dañ ko fa daal di fekk Aïcha maa ngi nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Mame Biram Sonko maa ngi koy ziar bu baax a baax moom loolu def turam Mame Biram maa ngi lay ziar bu baax a baax nuyu waale aussi ki nga xamante ne moom mooy Konté borom 50 kii yi ni mu tudd 50 comptes yi maa ngi lay ziar bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne yaa ngi suivre partagel def kër yi mu daal di baax nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Bokar Sakho instant bi moom tamit mu ngi suivre maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam nee naa képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi may suivre à per ce temps daal di jël toog jàkkaarloo ak man di ma seetaan rawatina nga jël sa commentaire di def ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy woote ziar naa ñëpp damay daal di jàll régie rek ñu daal di may jox sama deuxième clip ki nga xamante ne moom mooy Thione Seck di bàyyi Wally Seck Faramareen boobu mu way ki nga xamante ne moom mooy jaaga way na ko soxnam dañuy ñaan yàlla rek ñun ñëpp yàlla nañu am li jaaga am ndax moom macha allah dafa toog ba daal di am jëkkëram daal di koy defal way bu baax mu ngi noonu dañ koy daal dem jëli léegi te ñëwaat ma jox ko sama yaay bu baax a baax jox naa ko bu baax a baax may ko aussi ñoom bàjjen grammaire bàjjenu xale yi ma may leen ko bu baax a baax may ko sama yaay soxna may ko ñëpp nee naa képp koo xamante ne jàng nga rek jox naa la ko ba mu jeex tag Absa Fatim
ak nga xamante ne moom mooy sama lakkal ba Ami Samba may naa leen ko ay ca mu ngi noonu ñu daal di dem jël li nga xamante ne moom mooy Thione Seck bi daal di dellu si waa si plateau bi macha allah may naa ko nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi mel ni jaaga may la ko bu baax a baax képp kuy jigéen rek bëgg leen la ki nga xamante ne moom mooy Thione Seck mu daal di way jaaga way ko jigéen way ko soxnaam ndax rafetal gu mu rafetal si biir këram dañuy ñaan yàlla rek ñun jigéen ñëpp yàlla nañu am li jaaga am ndax loolu jar na ñaan ku si nekk rek la sa yaay nekkee rek nekk si li sa yaay nekk boo si nekkee rek doo sonn te doo jaaxle moo tax képp ku nekk si néegu sëy rek damay ñaan yàlla rek ñu daal di góorgóorlu bu baax a baax daal di ñaan yàlla aussi am fa ay doom yu barkeel ndaxte loolu mooy looloo jar a ñaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama chéri boobu di Absa chéri Badou maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gueye borom Belgique sama rakk ju baax ji mu ngi Maroc mais moom daa bëgg Belgique ba tax na jël turam daal di koy dàkkantalee li nga xamante ne moom mooy Belgique Mbaye borom Belgique maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar chéri Ndey Tuuti sama chéri boobu moom tam ma ziar ko bu baax a baax nuyu ki nga xamante ne moom mooy tata Aji Ndooy di yaay Ngooneex Usu ak Idi Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax ñoom ñëpp nuyu suñu waa koñ yëpp ñoom tan faali ñoom tan faama dugg mbedd bu mag ba nuyu waa ASC Guy Soor ñoom nuyu nañ leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay nuyu képp koo xamante ne nag yaa ngi fa yeewoo ndax man Guy Soor laa dëkk fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyu waa Lewna nuyu aussi waa Bulga bu baax a baax nuyu waa Sumpa gi waa Jàkkaarloo waa Jaloore ñoom ñëpp ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Cité Avion waa assemblée gi ñu nekk nuyu aussi waa Comico ak waa Mérina bàyyi ñu kéem wakaam képp ki nga xamante ne yaa ngi fi rek di fi yeewoo nuyu leen la bu baax a baax dama dem daal di dem ba fi nga xamante ne moom mooy Dakar Plateau mu nuyu waa Dakar Plateau yëpp nuyu waa Médina Fass Colobane nuyu naa leen bu baax a baax nuyu aussi Khadissa chéri chimère nuyu waale sama doomu baay boobu nga xamante ne moom mooy Kiné Gueye ma nuyu ko bu baax a baax nuyu njaboot gi yëpp bàyyi ma kenn nuyu aussi waa Kër Massar nee naa damay dem aussi ba Guinée nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre nuyu waa Mauritanie waa Mali waa Diourbel ñoom ñëpp ñoom Daouda ak ñoom Daba nuyu leen bu baax a baax yaay Serigne Saliou ñoom ñëpp nee naa ku fi nekk di lim rek da ngay daal di juum ndax nit ñi lay woo par jour ak ñi lay envoyé message par jour na la boo demee émission déema tudd su ma sañoon ñëpp laay tudd damay commencé di tudd ba fin borom li jaloore wala du jaloore goleer dédicace laay jàllo borom goleer maa ngi lay ziar bu baax a baax kenn xamul li mu bind lan la booy bind day xool bu fekkee jàngoo école da ñuy wax ki nga xamante ne aussi moom mooy Bokar nee na du courage ma sista merci beaucoup Bokar respect championne ba léegi Jules Kandé moo ñëwaat di ba léegi Bokar nee na bonne continuation merci beaucoup dédicace bi nag ki koy ñaan mooy laay jàll borom goleer Ablaye Diallo su ma juumi moo nekkoon góoru ASC Léona moom tamit jóge woon na fi dem fi nga xamante ne moom mooy extérieur xaw ma ndax moom loolu la bëgg wax wala bëggul wax loolu mais maa ngi ziar ñëpp ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy sama rakk sama xarit ñu ko nga xam ne si Babou Ndoye bu Al Amin bëgg Serigne Babacar Sy Malick ba mu jeex tak maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit di ko jox wàccu waayam nee naa anniversaire Serigne Babacar Sy bu jotee da koy jël en main def si lépp lu mu war a def te moom lu mu dugg mu ëpp moom dañ koy ziar baax a baax ndax dafa bëgg Serigne Babacar ba lu mu si def lu nekk rek du xool moom day gëmm di def si wàllu woowu moom da siy gëmm di ko def dañ koy ñaanal yàlla bu baax a baax moom tam yàlla gën ko dolli jàmm bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Pesa borom lew na Pesa mu baax mi borom koppar yu bari yi macha allah maa ngi koy ziar baax a baax jour tam xarit damaa toog rek mu yónnee ma lu takku maa ngi koy ziar baax a baax moom tam di ko jox wàcci waam nuyu aussi famem yëpp macha allah nee naa képp koo xamante ne rek da ngay bëggee ménage nuyu naa la baax a baax Jules Kandé yow nee naa duma la baal max yow fii ba ñuy wàcc duma la baal nee naa dinaa la boole kalaame ñëpp ba ñu di ko dégg Aïcha mu ngi noonu ne délicace laay gula borom wakaam xaritu xale yi Aïcha waxuma ko nag dañ koo bind laay maa ngi lay ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mame Biram Sonko Konté maa ngi lay ziar dama bëgg booy bind ti di xool dégg nga may naa laay dédicace bu baax a baax borom wakaam xaritu xale yi Aïcha mu ngi noonu nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer si émission bi rek da ngay daal di dugg si 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne ku si dugg rek daal di jokkoo ki nga xamante ne moom mooy Mayna Show ma ziar sama xarit sama doomu ndey ki nga xamante ne gëj naa ko dégg gëj naa ko gis muy Mia Diouf Diagne maa ngi koy ziar baax a baax nee na ziar naa la Mayna maa ngi lay ziar baax a baax Mia Diouf di xool noo def
namoon naa ne xaw ma foo nekkoon temps yi si ruq bi mais namoon naa la trop di xool monsieur nu mu def ak waa fi ngeen nekk yëpp macha allah nuyu naa ñëpp damay daal di jàllaat régi ndax tey moom tey damaa xaw a xiif xaw ma nag ku may jox ma añ mais doy na waar tusi yaa ngi nii nee naa képp ku si bëgg rek mën ngaa woote si numéro bi comme ça bu ko defee rek ñu daal di lay terale li nga xamante ne moom mooy tusi yu ñuy maye ak paasu màggal yi lépp nga fi dañuy daal di def lépp nee naa waa Wakaam am nañ tuuti problème pour seetaan li nga xamante ne moom mooy émission bi da ngeen di daal di laaj ki nga xamante ne rek moom moo yor seen branchement foofu la nekk mais képp koo xamante ne yor nga canal incha allah boo ko bëggee seetaan di nga ko seetaan wala su dee yoroo leen canal ngeen dugg si internet bi ngeen tapé Jama TV si YouTube wala ngeen def Guido Jama média fi nga xamante ne moom mooy si Facebook bi di ngeen daal di jàkkaarloo ak Mayna show mu daal di def li nga xamante ne moom mooy teranga yu mu tàmm ñu def comme li ñuy wax nee na sulket du ko teree feeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere mu ngi noonu ay ca mi ngi noonu Mia maa ngi lay ziar baax a baax temps yi damay tardé rek billaay dëgg la de man la de mais des fois day nekk fële Mia nee na ma temps yi da ngay tardé rek maa ngi jéggalu bu baax a baax ayo Mia jox ma lii neex na de li ma gis fii neex na de waaw baax na danga may ñaawal amul problème ay ko damay daal di dem jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop Saalum yi ma jël ko may ko képp kuy Saalum may ko Konté ak Baye Serigne ndax ñoom war nañ mën a fecc lii may ko képp koo xamante ne rek soppee Sidi Diop nga yaa ngi toog duñu suivre may nañ leen ko bu baax a baax képp ak ki nga xamante ne moom mooy ñoom Nabou Sarr ñoom Fathiaw ñoomin Kumba Diallo macha allah ziar nañ ñëpp may leen li nga xamante ne moom mooy Sidi Diop bi ngeen daal di ko savouré daal di pousse li nga xamante ne moom mooy table yi ak chaise yi ñu daal di koy dem jëli ji ñëwaat si plateau bi may naa ko sama bopp may ko xale yi kër ga yëpp ak xale yi guy soor may naa ko ñëpp bàyyiwuma kenn nee naa ku lim da ngay juum waa lël bi waa jàkka ji ak ñeneen képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre rek may nañ leen ko bu baax a baax maa ngi nuyu aussi ki nga xamante ne balaa nga may jox clip bi damay ziar ki nga xamante ne moom mooy Tante Binta Diagne di yaay si Papa Faye ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko masawu di ñaan yàlla na yàlla fëgg boppam bu baax a baax ba mu dellu siwaat si ñun macha allah ndax xale bu baax la xale bu am yitte si nit moom Papa Faye maa ngi koy ziar bu baax a baax moom groupe bam dama leen di nuyu mooy si loxoom laa koy teg ak ñu dem jële ji Sidi Diop bi ñëwaat si plateau bi léegi Aïcha ma jël ki nekk si ligne bi daal di continuer li nga xamante ne moom mooy Sidi Diop bi allo. allo. oui salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi lay ziar. yal na yàlla na. tur bi ak foo ñuy woo daa mel ni papa allo la de. Cheikh Ndiaye. allo. Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye waaw. Cheikh maa ngi lay ziar bu baax a baax. yal na yàlla nangu. amiin yaa rabbi tur foo ñuy woowee Cheikh. maa ngi nii Wakaam nekkuma sax di seetaan kii bi mais damaa dégg rek ñu ne xaaral ma woo la ziar la. dëgg la maa ngi lay delloo ziar bu baax. waaw baa yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. alhamdulilah. Cheikh Ndiaye oustaz. waaw ñu ngi si jàmm bu baax. naka njaboot gi ñëpp a ngi si jàmm. waaw alhamdulilah. noo gisee émission bi. waaw bon seetaan na sax jamono bii may wax ak yow. mais dama ñuy xaaral rek ma woo la ziar la. dëgg la maa ngi lay delloo ziar bu wér. ma am chance pour woo la ziar la bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar bu wér macha allah kontaan naa si dugub bi. yal na yàlla defal la jàmm. amiin yaa rabbi ñu bokk ko. la sutura bu baax a baax. amiin yaa rabbi ñu bokk ko ñun ñëpp. ok marhaban baarakallah. waa cité avion. waaw. waaw maa ngi door a xàmmee oustaz maa ngi lay ziar bu baax. yal na yàlla nangu. amiin yaa rabbi maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. yal na ko yàlla nangu. amiin yaa rabbi kontaan naa bu baax si dugub bi macha allah. yal na yàlla kontaan. amiin yaa rabbi amiin oustaz. baarakallah. jaajëf. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon oustaz nekk fële cité avion macha allah yor daara bu mag di fa jàngale émission bi daf koy seetaan rek mu neex ko mu dugg bu ko neexoon ne musique la du ma ko seetaan mais nee na kàddu yi ñu siy def moom moo ko neex maa ngi koy ziar baax a baax di ñaan yàlla rek lépp lu ñu fi wax rek yàlla na ko suñu borom nangu bu baaxee suñu borom la bu dëngee rek ñun la xam ñun dañoo jubadi ak dem àggale suñu Sidi Diop daal di ñëwaat léegi
kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom tam di ko ñaanal bonne continuation wax ko ne ko rek moom sax xam na ne fu mu tegu baax na dañ koy ñaanal rek carrière bi daal di gën a gudd bu baax a baax ba Jules ñu ngi lay ziar bu baax a baax ba Juise ñu ngi lay ziar bu baax a baax extraordinaire merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mia Diouf Diagne ñeneen ñu mayal ko dédicace nga xamante ne moom mooy monsieur Sambakor Diagne ñu ngi koy ziar baax a baax monsieur Sambakor di monsieur si nga xamante ne moom mooy Mia Diouf Diagne ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu monsieur Sambakor Diagne ñu ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko wax ne ko nag bu baax bi la yor na gën a téye ndaxte téye nañ mais il faut ñuy gën a téye noonu la Mame Birame Sonko nee na ban numéro la ñuy wootee numéro baa ngi seen bas écran di 78 116 82 38 78 116 82 38 loolu mooy numéro téléphone bi nee na may na mu fecc macha allah mun fecc ay waay mais xam nga day nga ma de xam nga man mii nga gis ma ne ma dama mën a fecc rey nga ma benn kay laa am man télé bi boo xoolee émission yi nga gis ñett laay def ay ta mi ngi noonu ba daal di jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. ñoo ngi si jàmm sëñ bi noo tudd ak fay wootee. maa ngi tudd Ablaye Diallo maa ngi wootee Wakaam. Ablaye Diallo Wakaam maa ngi la ziar baax a baax tonton Ablaye. ça va bien. ça va sant yàlla mbaa yéen a ngi si jàmm. bu baax a baax a baax. naka waa fi nga nekk Wakaam si fan ngay ootee. maa ngi wootee peut-être taglu. maa ngi leen ziar bu baax a baax. maa ngi delloo ziar sëñ bi. waaw maa ngi ziar bu wér macha allah naka waa taglu ñëpp a ngi si jàmm. xanaa waa kontaan fii rek. macha allah mbaa émission bi kontaan nga si rek. kontaan continue laa wax kontaan continue. macha allah yal na yàlla kontaan. bëgg si yéen xamal na waa Jama TV bëgg na si yéen. macha allah jërëjëf. te xam naa ne da ngeen di def nii. booy ba ngeen di suivre. dëgg la. ñu ngi demee lu bëri si yéen. dëgg la. macha allah. dëgg la macha allah. man moom kontaan naa ci yéen trop. macha allah mbaa yaa ngi koy am sa télé rek. bu baax a baax maa ngi koy partagé fu ne. acca kon baax na kon loo mën a partage loo partagé dayul. maa ngi koy partagé de. mu jeex na takk macha allah loolu lañ si gën a soxla macha allah. maa ngi koy aimé di ko bëggee. jeex na kon jeex na yow jàppale bés ni ki tey rek toujours saa su nekk rek dinaa jàlle sa tur bi soobee yàlla. incha allah bu neexee yàlla su ma duggee taglu rek nuyoo bi yow laa koy jox rek nga daal dama koy tasaaree. incha allah bon problème. bëgg naa si yow bu baax a baax di la jaajëfal bu baax. mais sànq maa ngi dégg nga kii nga joxe ay xéwal. waaw mooy passe Touba màggali. waaw. artistes yu ma fi am. waaw. gisoo njaxas dama fi am ay njaxas yu may maye nii mooy Assane Fall borom Global Textile moo leen ko jox. man maay kii Murid Sadix. yow yaay Murid Sadix. wallaahi yow boo solul kenn du sol. waaw kon loolu neex na de. est-ce que yaa ngi may gis nii yaa ngi xool li ma yor nii. maa ngi lay gis nii maa lay gis. gis nga li ma yor nii. gis naa kay. waaw yow yaa ko moom. loolu neex na. waaw maa la may lii nga daal di koy ñëw robb rek daal di dem ak moom fi nga xamante ne moom mooy Touba. kontaan naa sol ko nag yéendu rek booy gën di oote rek cadeau yi di gën a bëri. non kontaan naa ci yéen nag. jeex na mu ngi noonu léegi dañuy def le tour rek sa numéro après naa ko jël fële comme ça dinaa la woo ma wax la fan la ñuy mën a kii rek ma jox la ko wala ma dem ba Y ba. joxal la ko Papa Ndiaye boo kii ni nekk si def foofu di jaay téléphone. xam naa baax mais dafa ma wóos. ma jox ko wuri. ma jox ko wóos. waaw. wóos waaw d'accord waaw compté waaw yow mooy kontaan waaw. dinaa ko jox waaw incha allah dinaa ko jox bu neexee yàlla. waaw kontaan naa ci yéen. waaw maa la gën a kontaan vraiment. vraiment dégg naa. maa ngi lay ziar bu wér. ok merci. yàlla na yàlla jëli xel. amiin yaa rabbi ñu bokk ko ñun ñëpp macha allah. yàlla ubbi wërsëg si saa mbéyam lépp. amiin yaa rabbi ñu bokk ko. ci kaw ca kanam. amiin yaa rabbi yàlla nañ bokk lépp macha allah. ok amal jàmm. merci beaucoup jërëjëf. ayca mu ngi noonu kooku nga xamante ne moom moo nekkoon Ablaye borom taklu ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccu waayam noonu moo baax di leen ko seetaan comme mënoo leen ko seetaan en direct ci seen télévision da ngeen daal di dugg ci Facebook bi rek mbaa ci YouTube bi rek ngeen daal di koy am en direct incha allah lépp dara du leen ump bu neexee yàlla bu soobee yàlla nee naa lépp loo xamante ne rek wërsëgu waaye rek di ngeen ko daal di lekk bu soobee yàlla te dama yem ak yéen fii nee naa leen incha allah rabbi fii ba màggal gi di ñëw samay tusi dafay nekk bu lu jeex damay jëli jiwaat bi di ñëw mën na nekk lu ne
dinaa fi indi lu nekk dinaa ko fi indi teg ko fi di ko maye am naa fi aussi ay collier dinañ ko teg fii aussi di ko mayewaat bu sooba yàlla ki nga xamante ne moom mooy Adama Konté moom dugg na si page am nee na mu ngi seetaan bàyyi paasu jàmbur yi ngay utiliser bu la yàlla dimbalee mi ngi noonu seen émission Mayna Show la si seen biir télévision Jama TV dinaa Jama TV yemu Wakaam kese ñëpp dañ koy daal di seetaan fu ñu mën a nekk képp koo xamante ne am nga canal 24 canal 7 ak canal 22 ñëpp dañ koy daal di seetaan même ba seen TNT di ngeen ko si am ak waa tànk Wakaam Ngor Yoff nee naa Ngor ak Yoff aussi dañu am li nga xamante ne moom mooy télévision bi ñoom itamit dina leen ko seetaan seen i canal en même temps ki nga xamante ne moo fa nekk di leen jox li nga xamante ne moom mooy seen réseau câble dafa daal di am képp koo xamante ne aussi bëgg nga seetaan Mayna Show Jama TV en direct boo amee ku la xëccal câble bi rek waa Ngor dañuy xëcc câble fii si Wakaam te am nañ li nga xamante ne moom mooy chaîne Jama TV waa Yoff aussi dañuy xëcc fi nga xamante ne moom mooy câble Wakaam te dégg naa aussi am na beneen réseau câble bu nekk fii Wakaam cité avion ñoom tam dañ leen di woo à ce que ñu daal di ñëw rek jël li nga xamante ne moom mooy suñu chaîne bi di Jama TV daal di koy tas comme ni ma koy waxee nee naa suul kenn di ko teree feeñ incha allah rabbi bu neexee yàlla fépp dinañ ko amee li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV toujours rek dañ koy daal di laaj mais léegi mu daal di ñëwaat si seen télé bu neexee yàlla te li dara dàq ko amoo télé mais yaa ngi koy seetaan si Facebook bi macha allah boo paree view day bëri partage yi day bëri en même temps ñu lay seetaan day bëri torop dañ koy sante yàlla bu baax a baax di wax rek ne leen numéro baa nga seen bas écran 78 la 116 82 38 képp koo xamante ne rek bëgg nga participer si émission bi nga daal di dugg ma daal di lay teral dama lay teral ndax damay may ay tissu damay may ay ensemble paru en or am naa fi benn benn boobu nag pour nit gañe ko day xaw a difficile ndax dañuy xool ñi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñu woote képp koo xamante ne mas nga woote si télé bi rek dañuy génne sa numéro xool li nga ëpp li nga woote rek ñu daal di lay jël yóbbu la ba fi nga xamante ne moom mooy Tilène si Abdoul Dia mu daal di lay jox sa ensemble en or boobu nga fi am ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fii si marché Wakaam moom itam maye na fi ay ensemble plaqué en or fii dinaa ko fi indi bu neexee yàlla ki nga xamante ne aussi moom mooy Maodo Ndiaye ñoom ñëpp Aziz borom Masalikul Jinaan ñoom Mor Canta ñoom Mbay Stil ñoom ñëpp ñoom Mouhamed à côté ñoom Khadim ñoom ñëpp dama leen di ziar baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy tonton Azo Faye nee naa tonton Azo Faye moom mu baax mi ki nga xamante ne bu mu baaxee ba léegi mu ngi baax te bu jàppee du bàyyi moom lu nekk mu ngi may dimbalee lu nekk mu ngi ma koy defal maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu naa daal képp koo xamante ne yaa ngi marché Wakaam kulim da ngay juum Maodo Ndiaye borom waa kër Mame Baye Niass nga xamante ne ñoom ñooy jaay daal du rafet yi fii si Wakaam ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Papa Ndéné borom tableau yu rafet yi macha allah moom ma fi defaloon li nga xamante ne moom mooy kaas bu rafet boobu ba indiloon ma ko fi maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tam nee naa képp koo xamante ne jeune nga rek nekk Wakaam ak loo mënti yëngu rek boo ma oowee incha allah dinañ daal di àndax li nga xamante ne moom mooy Jama TV publicité boo xamante ne bu amul fenn image yu amul fenn li nga xamante ne moom mooy prix bu abordable ngeen mu ngi noonu ki nga xamante ne moom moo nekkoon Dieyna nee na daal lu metti yàggul ñafeel li nga doon bu déglu waxi noonu te àdduna boo fi nekkee defe naa góorgóorlu rek mooy la war ba yàlla di indi la muy indi te du xëy yàlla du xëy nag tëj buntu tëj palanteer firi rido bi wanu nekk bu tëjee buntu bi palanteer bi dañuy firi rido bi firee kooku kon ku góorgóorlu buntu bi dina tëjeeku fenêtre bi tëjeeku rido bi daa ne nga let ay ca mu ngi noonu dañuy ñaanal ñëpp rek jàmm baax a baax maa ngi gis léegi benn message dafa am kuy seetaan nee na yaakaarul ne woon kii man la doo ma ko foog nag ndax Binta ni ma def la Binta moo ma changé tey Binta si boppam moom moo ma changé moo ma def nii ma mel nii mu ngi fii cité assemblée
ñu gën ko xamee si Binta coiffeuse mu ngi cité assemblée fii si côté jumaa ji nee naa balaa may pare incha allah dinaa joxe ji nga xamante ne moom mooy numéro téléphone am képp ku si bëgg rek da ngay daal di dem foofu rek mu daal di la koy defaral mu nuy wàlle bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Safeetu Wan c'est waa salon madame Yadda ñu leen bu baax a baax ndax ñoom nee naa démb ba léegi ñu ak man ñoom nag des fois c'est xam nga dafa ñàkk ki ñaan ndax des fois da demande dee dem si yeneen salon yi comme ça ñoom tam ñu mën a am li nga xamante ne moom mooy seen promotion maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom see mu baax mi di doom si ta madame Yadda nuyu aussi ta madame Yadda bu baax a baax ndaxte moom salon bi moo ko moom bu ko neexoon ne bu ma fi ñëwati wala dara mais saa lu ma bëgg rek su ma duggee dama ko fay am lépp lañ may defal daal di si bokk boole seen i ñaan boole seen i jàppale seen lépp maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay nee naa Binta aussi aw ma fayan ta Amina aussi même chose ware ñoom Betty ñoom Vicky Head ñoom ñëpp nee naa Wakaam coiffeuse yi fi nekk yëpp dama leen di nuyu bu baax a baax ndax ñoom ñëpp dañ maa jàppale sama liggéey bu baax a baax dama koy ziar dama leen di ziar ñoom ñëpp ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa marché Tilène ma nuyu baara borom marché Tilène borom cheveux yi baax yi yëpp lay jaay moom baara maa ngi koy ziar bu baax a baax laay alwali Diallo kontaan si tusi bi de ayca mu ngi noonu nee naa la yow yaa ko moom dinaa ko jox incha allah su may dem léegi dinaa ko joxaale wëz comme ça nga daal di si jot mën ko ñaw bu rafet te ñaw bi sax dama la koy may man su ma joxee tusi dama la koy danga koy ñawlu dama lay jox nga ñawlu ko tusi bi su ma la koy jox day àndax ñaw su ma ko joxee ki nga xamante ne moom mooy wëz rek naa la booleex moom mu yóbbu la fi nga koy ñawee incha allah te doo fay dara man moom maa ngi nii rek damay may ay tusi di ko ñaw may ay paasu màggal basin yaa ngi fi jasneer yaa ngi fi mais loolu nii lañ koy joxee nag il faut ngeen woote yi gën a bëri nga daal di yëkkati rek daal di lañ koy joxee noonu incha allah ay ci ma daal di jël ki nekk si ligne bi ñëwaat léegi si plateau bi allo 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 ayca dem na ba léegi rek mën ngeen insister ngeen daal di dugg si rek nee naa lépp li fi nekk rek yéenay borom gis nga ni ma mayee kii tusi bi mën naa fi mayaat yeneen amaat naa fi yeneen ñaar yi may mayee su ko defee bu subaa ma dem jëliwaat yi si des suba nee naa brodé mën na am suba basin mën na am suba tusi góor bu rafet li nga xamante ne aussi moom mooy jasneer damay bàyyi ba dernière minute ma daal di mayee jasneer bi xam nga man moom yooyu laay def ak yeneen ayca mu ngi noonu kii nee na nan lañ mën a def ba seetaan ko Wakaam parce que moom télé bi ñëwul comme ni ma leen ko waxee rek képp koo xamante ne sa télé Jama TV ñëwul rek da ngeen daal di xoolal ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen branchal wala am na ñoo xamante ne ñu ngi fii cité avion yor seen i câble boo leen waxtaanee ñoom rek dina leen indi li nga xamante ne moom mooy Jama TV waa Ngor aussi dañuy def li nga xamante ne moom mooy câble bi dañ am nañ chaîne Jama TV ñoom tam bu ñu la branché chaîne yi nga bëgg yëpp di nga ko am da ngay daal di xool rek incha allah bu subaa dinaa indi li nga xamante ne moom mooy seen numéro téléphone boobu di nga xamante ne moom câble Ngor mu daal di leen xëccal li nga xamante ne moom mooy seen télévision Jama TV fii si Wakaam ayca mu ngi noonu numéro téléphone baa nga seen bas écran mën ngeen woote à tout moment 78 la 116 82 38 Mia j'espère que dégg nga li nga xamante ne moom laa def sa jëkkër may naa ko dédicace bu rëy madame Samba Koor kenn du yow madame Samba Koor Diagne kenn du yow xam nga man dëkk man su may tagg day am lu muy àndal sinon duma sawar mais yaa man samay tagg dafa am lu muy àndal sinon duma sawar man su ma taggee te àndul wax dara rek duma sawar daal xam nga yaa ma gën a xam ayca maa ngi nuyu aussi madame Sène bu baax a baax Fass Sala maa ngi koy ziar bu baax ziar mère Ami Faye bu baax a baax waa Comico ñoom ñëpp dama leen di nuyu teg ko seen loxo ñu daal di koy wasaare ma daal di dem ba Yoff nuyu fa ñoom tata Kodou Dieng ak ñoomin tata Kamsar ñoom tata Asugay ñoom taan Tabarandooy ñoom ñëpp ñu maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ta Fass Samba ak ta Aji Caba ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar waa ak tan Fàccaw bàyyi ñu kenn ki nga xamante ne moom mooy sama xarit bi sama maam ji nga xam ne daf maa bëgg daf may woo lu nekk mu di ma ko jox lu nekk mu di ma ko defal muy maam Ware maa ngi ko ziar baax a baax maam Ware borom Yoff maam Ware Zal Dieng sama xarit bi nga xamante ne lu ne la may defal macha allah sama maam la mënoon naa ne maa ngi liggéey télé mais lu nekk la may defal damay woo yëppi armoire am yëpp jox ma xam nga télé nag bu àndul ak sponsor ànd ak ay yére ak ay dàll ak lu mel ni ñoom bintaay yi may defal ñoom see defal sa kanam ba mu rafet nga génn ba du woon loolu du baax de chaque jour nga war a dem salon war a fay ñu ne déedéet doo fay dama lay defal nga jaar defal ma publicité lu am solo la yére tamit doo ko jënd il faut ma solal la ko nga dem defal ma publicité lu am solo la da leen nangu ñu leen solal seeni yére di ko def publicité nee naa boutique yi muy boutique yi ñi di jaay yére jigéen yére góor boutique friperie
loo mënti yor rek incha allah boo wootee fii si télévision bi dinañ daal di ñëw ba fi nga nekk jëlal la ko si prix bu abordable nee naa ba pare télé bi yamul Wakaam kese dafa génn ñëpp lay seetaan incha allah visibilité bi nga si bëgg di nga ko am ndaxte bu jaaree sama loxo rek day ala daw me ndax man dara du jaar sama loxo di tendeefal ay co mu ngi noonu damay daal di joxewaat numéro téléphone bi di 78 116 82 38 maa ngi nuyu aussi li nga xamante ne moom mooy sama tata Bintu Silla maa ngi koy nuyu baax a baax borom Touba Wakaam tata Bintu Silla maa ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàcc waay moom mi nga xamante ne dafa bëgg may naa ba mu jeex su ma commencé émission du am jàmm ci réseaux sociaux yi lay nekk di bind di woote di def lu nekk di ma ñaanal damay ñaan yàlla rek ñaan yi may ñaanal ñëpp yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaxte comme ni nga ko gisee rek liggéey rek moo am solo loo mënti gis liggéey rek a am solo diw mi ngi dem diw demul yow liggéeyal rek boo liggéeyee rek fi diw egg di nga fa egg loolu rek te bañ a comme ni ñu koy waxee bañ a soxorante bañ a ñaanante ndax àdduna amul solo amaa nit ki yaa ngi koy ñaanal lii fekk la may am a gën nit ki tam yaa ngi koy poussé loo xamante ne gënul si moom lu nekk rek am na fi dañuy ñaan yàlla rek lépp lu ñu am rek yàlla na gën si ñun bu nu gënul si ñun rek yàlla ko suñu borom indi ndaxte lu gën si ñun la ñëpp di ñaan ci mu ngi noonu ba léegi rek man dama commencé sonn si amuñu télé bi si Wakaam bu subaax jàmm lépp dina jeex suba incha allah léppay jeex bu deexee yàlla yow man maa ngi def émission nga di ma woo sama téléphone ooteel si numéro bi ngeen di woote bu leen woote sama téléphone numéro baa ngi woo 78 la 116 82 38 nga daal di jokkoo ki nga xamante ne moom mooy Mayna Show comme ni ko wasi di waxee borom Wakaam waaw borom Wakaam tam réy na de man may si doo déggee mbaa duma oo ndànk ay ca mi ngi noonu moom jaraaf yi si ndooy maa ngi nuyu aussi tonton Dowu Ndooy bu baax a baax maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàcc waaye moom suñu ndey ji réew jooju nuyu aussi Pape Mbaye Guèye Dieng suñu saltige boobu nuyu aussi saltige bu baax bi nga xamante ne moom moo nekk Yoff ñu gën ko xamee si Mouhamed Ndiaye saltige Mouhamed Ndiaye moom itam dañ koy nuyu bu baax a baax ma nuyu waale bu baax ki nga xamante ne moom mooy Alseeni Pouy nuyu ay ca mu ngi noonu dama nekkoon léegi si Mia Diouf Diagne nee naa la chéri chéri naan sax xaara Mia Diouf chéri Kormak Mia chéri Kormak nee naa la man bi dama la tagg ba sonn te tagg bi des fois il faut mu am lu mu àndal sinon rek instant bi damaa mar tey de waar bi baax a baax damay daal di jëli ji léegi nga xamante ne moom mooy Icon Rema ñoom ñu def lu am solo daal di jël li nga xamante ne moom mooy wayu Kiné Lam def ko clip bu nice clip boo xamante ne ni ay xale lañ mais ay xale yu am jom lañ te liñ ci way lépp moo si nekk dama koy daal di may képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak foo mën ci nekk rek may ko waa extérieur yëpp nag bàyyi ñu kenn may ko les amazones de Pape Diop may naa leen ko bu baax a baax xale yu baax yooyu xale yu riche gën may naa leen ko ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim rek da ngay daal di juum ma may ko ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi njaayeen ñoom Mbagge ñaaxu ñoom Marie première dame ak deuxième may nañ leen ko bu baax a baax fàttewuñu kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi bëgg Mayna Show rek jël naa lii daal di ko teg sa loxo te mu ngi noonu nañ leen ko dundee noonu rek ay ca Icon Rema bu baaxee rek ma jël ko léegi te ñëwaat. ndeysaan damay daal di jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi. allo oui. waaw. ça va noo def sëñ bi. allo. allo waaw sëñ bi noo def.
allo Aïcha mu ngi noonu na daal di duggaat rek ñu daal di defaat Aïcha mu ngi noonu Maya Diouf Seydi Samba Kor Diagne maa ngi lay ziar bu baax a baax wala Bàcci Diagne Aïcha mu ngi noonu Samba Kor Diagne Seydi Samba Kor Diagne mbaa Bàcci Diagne dafa am lu muy àndal rek waxal Bàcci Diagne ak yow moomu ngeen daal di ma jox li muy àndal mu jeex tak ak ñu dem àggali vraiment bi ñëwaat léegi si place. allo allo kii daa mel ni añagul de kii añagul. allo oui salaamaaleykum. allo. bul dégloo téléphone bi bul dégloo télé bi da ngay déglu ak téléphone bi dégg nga comme ça déggante bi nga neex. allo maa ngi déglu. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla ba. tur bi ak foo ñuy woowee. Abdou maa ngi woowee Medina. am ni Medina mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla ba. naka waa Medina ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñu ngi si jàmm baax a baax. nooy dundee émission bi foofu. waaw émission bi neex na macha allah. kon baax na mbay yéen a ngi kontaan. ñu ngi sant bu baax tey moom fu mu nekk sax moom. télé baa ngi wakaam fii. wakaam waaw wakaam la nekk. waaw nga dëgg yàlla na yàlla dafa jàmm baax a amiin baax. amiin yaa rabbi yéen bokk ñun ñëpp macha allah. da ngeen dem ba nekk ñëw ci réewu Sénégal. amiin amiin yaa rabbi amiin waay. yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def. amiin yaa rabbi amiin. waaw man maa ngi jàpp sama taw yoo seetaan wax dëgg yàlla. waaw gis nga maa ngi lay ziar baax a baax léegi moom su ma commencé tey ba dugg Medina. Medina waaw. waaw xam nga Khady Sarr chéri Chimère xamoo Chimère Diaw. koo da xaw ma ko. xamoo ko waaw kay damay dugg foofu toujours di ko nuyu léegi su ma leen di nuyu sa loxo laa koy teg nga tasaare Medina gépp ndax yaa fi dugg. d'accord waaw. maa ngi lay ziar tur bi nan la nga moom ko fàttali. Abdou. Abdou Abdou yaa ngi waajal màggal gi. ma ne yaa ngi waajal màggal gi. man Touba laa dëkk. Touba nga dëkk. laa dëkk waaw. kon Abdou est-ce que yow Touba gi duñu la seet si kon. waaw maa ngi lay xaar. ànd ak télé bi rek ñëw seet si la fekk si sa daal. waaw maa ngi lay xaar. incha allah dinañ ñëw dinaa jël sa numéro fii bu soobee yàlla dinañ la woo bu soobee yàlla. waaw incha allah. incha allah maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. baax na waaw ana njaxas yi boog daa jeex. njaxas yaa ngi nii jeexu da nga see bëgg. bëgg naa bëggee. waaw njaxas yaa ngi nii léegi yow sa mesure da nga koy envoyé si numéro boobu ngay wootee. waaw ñu ñëwal la ko ba mu baax nga ñëw jël si ko wakaam. d'accord waaw. waaw wala bu fekkee mën nga ñëw wakaam rek nga ñëw comme ça ñu daal di la jël mesure ñëwal la ko. amul benn problème. yaa ngi may seet maa ngi ko téye nii. maa ngi lay seen waaw. waaw yaa moom bi waaw waaw. waaw jeex na boo ñëwee rek comme ça ñu daal di ko ñëw su ma wàccee léegi dinaa jël si numéro téléphone incha allah ñu déggante. d'accord waaw. mi ngi noonu merci beaucoup. merci maa ngi ziar waa Medina yëpp. waaw. macha allah. merci beaucoup. ok Aïcha mu ngi noonu comme ni nga ko waxee dañuy ziar waa Medina yëpp bàyyiwuñu kenn Abdou Mas yaaka bu baax a baax nee na mu ngi toog actuellement toog jàkkaarloo ak téléem teg ataayam di seetaan dama si boole waale gerte caaf yi Aïcha mu ngi noonu gërëm nañu waa Medina yëpp Dakar Plateau aussi dañ leen nuyu bu baax a baax nuyu aussi waa Sacré-Cœur 3 2 1 ñëpp dañ leen di nuyu bu baax a baax Mia nee na non yow bul wax dara non du ma wax dara yow xam naa loo wax di nga ko def Aïcha ma daal di àggali vraiment léegi ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi
Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon waa groupe Rema ñu woy Rema ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëlaat son wu Kiné Lam daal di koy woyaat mu nekk lu rafet lool mooy li may wax toujours nee naa way bu diglewul yeetewul ay naxaate la xam nga comme li ñu wax boo ma gisee di maree ma foog ne yow yaay waage dekete yow yaa nga toog da yàq der lu nekk di ko wax àdduna moo demee noonu loolu ñoom ñaar ñoo ànd moo tax ku ko jàppal nit ki rek da ngay daal di sonn moo tax dundal xàppi dund loo xamante ne nii doo xalaat dara noonu moo fi nekk boo fi nekkee dara yenu li nga xamante ne ñu la koy waxal wala ñu ngi koy wax si yow danga naan sonn rek de ndax xam naa ne doo gaaw egg fa nga jëm toujours yaa ngi derrière te loolu xam nga kenn ñaanu ko yàlla dañuy ñaan yàlla rek bu baax a baax ñun ñëpp ñu yéeneente jàmm ak salaam te li ngay wan nit ki itam nekk si yow ndaxte des fois comme ni nga ko waxee dañuy wax ne xarit amul mais man dama naan xarit am na te xarit dëgg-dëgg du xarit doomu ndey la mel ni Kiné Maka Chéri Omar Diagne moom sama doomu ndey la ndax moom kese laa am ne mooy sama xarit nag wax dëgg yàlla bi ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd yaa def mu daal di dem fële sa Italie fekk ji jëkkëram ma koy ziar baax a baax moom Omar Diagne xeet bébé maam Kumba nu mu def ak ay to mi ngi noonu maa ngi ko ziar baax a baax nee naa kooku du xarit doomu ndey la ndaxte nit ki ngeen nekk xale di partager lépp te loo partager moom doo ko dégg du seen li xale yi di wax naan fatal ma foofu du toq yooyu noonu loolu daf si am solo bu baax a baax ndaxte nit dafa war a am bàmmeelu biir du nit ki lu mu la wax rek nga daal di koy jël daal di koy wasaare wala nit ki wóolu la def la comme boppam di waxtaan ak yow lu mu waxtaan ak yow bu paree rek nga daal di koy jël dem saaw ko si biti loolu dañ koy moytu bu baax a baax ndaxte nit ki ngay waxal rek moo la mën a génneel loolu kese la ki ngay waxal di waxtaan ak moom di jëflante ak moom lu baax muy loo xamante ne itam bëggoo kenn xam ko nga wax kaax moom mu daal di jóg suba waxtaan neex rek mu ne kii de nangam wala kii de nii wala nga def lu baax ba pare di ko wax moo zéro ñoo yam kuy def rek na def te yàlla tax kuy am koo àndal aussi na ngeen ànd si sincérité ak dëggu ndax nee naa dëggu moo gën lépp nit ki tey doo ànd ak moom di ko jay man su may ànd ak nit ki lu ma ko war a wax dama koy wax même mu tàng mu metti dama koy wax après mu jeex defe naa loolu mooy nit mais koo xamante ne da ngay ànd ak moom bu tawee nga wax ak lii bu subaa nga wax ak lii loolu yàlla nañu si yàlla musal mais ñaari comme ni nga ko waxee bëñ ak làmma ñoo dëkk des fois dañuy laale te loolu mënul ñàkk si lépp la am muy xarit di jëkkër ak jabar di yaay ak doom muy lu nekk lépp rek dafay daal di dugg ndaxte lu mënul ñàkk la te lu mënul ñàkk rek faa mu am ba léegi rek dañuy joxe numéro téléphone bi 78 116 82 38 maa ngi nuyu waa Kër Massar bu baax a baax nuyu sama bàjjen Fassal la ak xale yëpp ñoomin Ngone ak ñoom Aïcha ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax ziar aussi sama bàjjen yi nekk fii muy ñoom bàjjen Aji bàjjen Astou Camara bàjjen Aram Samba ñoom bàjjen Ummi ñoom bàjjen Ñaaku bàjjen Fatou Gueye ñoom ñëpp nii aussi tànnee caba bu baax a baax ñoom taan magu aan nee naa kulim nag da ngay juum ndax guy soor ñoom ñëpp dañ maa bëggal seen bopp nii aussi sama yaay bopp ki nga xamante ne nee naa ko boo arrêté wul ñaan dama il faut ma defanteex yow buso day ñaan di buso ñaan il faut muy am tuuti arrêt ñaan yu bëri nag baaxul nag ñoom tamit mi ngi noonu ñaan yu bëri day kii mais léeg-léeg ñaan rek garaawul léeg-léeg ñaan garaawul yàlla baax na Mia Diouf Diagne ne yaa ngi wax ku baax Kiné Maka Mia dama laa bëgg wax leen nag Kiné sama xarit la depuis bi ñu nekkee xale am 6 ans ba léegi ñooy ànd ñu ànd di jàngi di def lu ne ñoo koy defandoo man moom kese laa am moom it man kese la am ndax ñun ñaar dañoo yabante damay dugg këram ubbi armoire jël lu ma neex moom la même chose dañuy defante lu ñu neex la ñuy defante maak moom kooku sama doomu ndey du sama xarit dama koo bëgg moom itam mu bëgg ma te li ma nit ñi sañuy wax ak li may ragal a wax moom moo ma koy wax dama koy sante bu baax a baax nag des fois si moom mooy tax des fois ma ànd ak dal moom itam moo tax des fois lu ma jàppoon aussi dama koy bàyyi lu ma naroon jàpp itam mu wax ma ne ma lii baax na wala lii baaxul te lu mu wax laay def ndax xam naa ne duma wax mu ko loo xamante ne nii gënul si man ay ca mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee rek dañuy daal di participer waa si 78 116 82 38 defe naa ñaar tissu yi am na borom Ablaye moom benn bi ak Abdou borom Medina nee naa leen incha allah tissu yi du ma leen ko joxee noonu dama leen koy da ngeen di ñëw ñu daal di ngeen dem jëli mesure si nga xamante ne moom mooy tonto Azo ak Mbay Style ñu daal di leen ñëwal yére ba mu rafet doo leen si fay dara nee naa su nit ñemee rek ña sa ginnaaw ma tax ndax nit il faut nga am ginnaaw nit bu amul ginnaaw baaxul il faut ngay am ginnaaw ndax boo naree jéng rek ñu daal di lay jàppaat doo daanu mu ginnaaw boo ko amee doo dërmeelu
côté tam boo ko amee doo jeng doo ba sa dem ay co bi ngi noonu dama leen di gërëm bu baax a baax ndax ñoom sama liggéey ñoo si jàpp ñoom xaarim tatouage ñoom ñëpp nee na kenn du ñoom nuyu waale aussi sama mbàjjen awa xëri bu baax a baax maa ngi koy ziar nuyu aussi sëñ Fallou sama xarit bi maa ngi koy ziar bu baax a baax nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi bëggee Mayna Show maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baaxee Zal maa ngi lay ziar bu baax a baax ay di la jox sa wàccuwaay yow itam di ziar sama série boobu nga xamante ne xaw ma ay nax la woon xaw ma nu mu fa demee mais loolu daa jar na xoolaat ay ca Régis bu baaxee rek may jox Thiat Seck laa soxla nga daal di ma koy jox ndax Thiat Seck lu mu way itam am na solo moom mi nga xamante ne moom yàgg na si musique te day def lu am solo si musique te li muy wax aussi comme ni nga ko waxee dafay yeete te day tax ku naroon jàdd yoon sax il faut nga normal ndax caat lu mu wax damay daal di ànd ak complicité de daal ji rek ñu daal di dem jëli li nga xamante ne moom mooy Thiat Seck bi ñëwaat léegi si plateau may naa ko xale jigéen yëpp. xale bu ci réglé ba ñu maye la Thiat Seck wayal la baarambay as ndaayaan séri soxna moomi xale bu ci réglé ba ñu maye la Thiat Seck wayal la baarambay xare kumbalo basiiru kumbala xale bu ci réglé ba ñu maye la Thiat Seck wayala baarambay réglé leen ku si tee sa bopp waat naa ni di nga sigil sa yaay booy ba sigil sa baay booy sëy leen ngir Yàlla su ma sañoon kenn ku nekk ka mu bëgg nañ ko ko may te Yàlla tax ñaar ñi Yàlla boole ku ci wax ci lu rafet te Yàlla buur bi rekk tax ndeysaan Yàlla bind na ba pare saaras ay ndeysaan booloo leen xol yi na rafet ñu bokk ndey ak baay dañ di réer dañ di ñaaw woo yow Yàlla man su may dox léeg-léeg ba ma dajeeg jigéen gu tollu diggante sama xel day dem ci sama yaay ay yaay booy jigéen xamal ki nga doon waaw xale bu ci réglé ba ñu maye la Thiat Seck waye la baarambay waaw Mansour Mbaye ma jaaga góoru sumbulu batili laay waal Alaaji Biti Njaay baayu àndaw asuñi ngaayam àndaw mu maam Seex Ibra Faal jaara mu Sëriñ Murtada ay magi Abdu
ci réglé bañu maye la Thiat Seck wala baara baayot maxu Kolobaan séeri nday faatu ay sama waaji xalaay marché ti leen kaay leen Moustapha Ñang séeri Abi Jaaw Ñang Teranga doomu yaay Fallu doomu yaay Amen Njaay Abi Mbaw di foncé jaral naa la xeexa xulo ay mbay jaaña Mariasin may se biige séeri nday Aminata Mbayo bayu jeekaay ay bayu Badara Munda wawoy mbay jaañ baara mbay bi neex na ñëw leen ñu baara mbay yëngu leen si baara mbay bi ana mbay la ana yaay sama basketteur baa ngi laay njaay bigi Kolobaan na jëmu jee séeri nday aram bayu amet bayu noga ma jama Papa Njaay mbay njaay ak baayam ay moodu moodo séeri soxna nge bayu ameto sama waajaange nan la joxel baasi du Thiat Seck lii si baara bay kenn xamul la la lii noonu dama doon jéem xam nga damaa bëgg fecc benn deuxièmement mooy mënuma fecc troisièmement benn clé laa am quatrièmement bu dee fecc cosaan rek fekk cosaan rek bàyyi leen ko man man yàlla dafa def mënuma fecc damay daal di jàng rek moo tax damay nekk lu nekk ngeen gis ko fi di ngeen fi gis mu laay cegin di ngeen fi gis ay nii jalgati ay raas lu leen ngeen ko fi gis mi ngi noonu damay daal di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek actuellement ñu ngi si Facebook bi muy suñu mbokk internet yi maa ngi gis message yi am pagaay macha allah maa ngi leen ziar ñoom ñëpp ndax nee naa temps dafa cher rawatina ki daal di bàyyi léppam toog jàkkaarloo ak yow rawatina aussi def ay message am di bind ay commentaire lépp ñu ngi si biir nee naa képp koo xamante ne ubbi nga li nga xamante ne moom mooy yaa ngi si Facebook bi dugg nga si biir émission Mayna Show dañ lay wax rek nga daal di partager daal di def aussi ay kër yu baree bari kër lu mu toll rek ma daal di jël lu mu gën a bari rek ma daal di jël ba tax na dañuy ñaan aussi Thiat Seck bu baax a baax moom nee naa la bokk na si ñi nga xamante ne aussi ñoo dàq way parce que des fois doo comprendre da ngay gis ñoo xamante dañuy mën la ñuy def mais doo leen gis xaw ma nag lan moo leen di téye bu dee aussi ay tolof la yàlla na gaaw dañ bu dee aussi ay gàllankoor la aussi yàlla na ko suñu borom gaaw dindi ba ku nekk rek delluwaat si li nga nekk ndax nee naa wér rek moo am solo aussi tamit li nga xamante ne moom mooy njaxlaf nit ki da ngay xëy sa tànk di metti rek nga toog ne man sama tànk day metti xam naa dañ ma ko def xam nga sama genre dañoo ñaaw njort moo tax rafet njort baax na aussi te aussi ba nga toog saa boo xëyee rek xoolal loo xamante ne ma nga ko def rek nga daal di koy defi ndax moo gën toog si kër gi te defoo dara boo bëggee amee soxla faj ko te en général lu si bëri da ngay gis tey jii ñi nga xamante ne liggéeyuñu goruñu yettuñu yow ñoo lay gën a yor téléphone bu rafet ñoo lay gën a dàq li ñuy sol ñoo lay dàq teint ñoo lay greffa fu mu chéré ñu teg mais man daal man xaw ma daal affaire yi fu nu mu demee daal xaw ma dafa jéng dafa jaare côté xaw ma nu mu demee mais il faut que ñuy gën a góorgóorlu surtout ñun jigéen ndax Thiat Seck lu mu woy am na solo si gis sa bopp si gis sa yaay dafa am solo ndax jigéen boppam kese la am boo ko jëlee rek nar ko def naka sa noonu day xaw a doy waar nee naa jigéen bu nekk na dagi ak nit jigéen bu nekk ak koo mënti doon damay bëgg rek booy dox rek nga dox avec la tête haute nga bañ a nekk di sëgg xam nga tey dinaa dox ba dagee sama ancien far
dox ba dajeex moom mbëkkanteex moom di sëgg yàlla nañu si yàlla musal loolu kenn ñaanu ko bépp jigéen rek damay ñaan yàlla ngay dox si kaw suuf di siggi jigéen warul sëgg loolu nag li koy indi mooy liggéey bu rafet ak fulla ak fayda ndaxte am na ñoo xamante ne nii tey bu amee fulla ak fayda duñ la ñeme mais bu fekkee da ngaa mel ni man ku nekkaa naan koŋ-koŋ wala ku nekk ñu ne la entré te loolu xam nga ne jigéen waru ko sàlloo jigéen ju nekk rek war nga sàmm sa bopp sàmm sa way ëllëg ndaxte way du fay nee naa way fii ba suba ba ginnaaw suba nga am ay doom say doom yooyu am ay doom ñooñu amaan ay doom continuer nee naa lépp loo fi def rek bu ñuy waxtaan dañ naan sa maam diw daana fi def nangam wala sa yaay diw moo fi masoon def lii moo tax lépp lu nit di dugg rek ak lu mu mënti doon bu mu la jaral ngay xaawi sa sutura wala ngay joxe sa bopp wala ngay saaw sa bopp àdduna jaru ko parce que liggéey boo gis mën-mën rek moo la siy dugal ak bëgg li ngay di def parce que liggéey bu mu la jaral tamit nga dem di def naka sa noonu man de bu ma ko place jaralee ma toog sama kër parce que des fois ñeneen dañ lay gis nga jóge fii dem fële jóge fii ñu lay wax na laan des fois yenn liggéey dafa am ay tentatives et tout mais des fois yow yaay bëgg sa bopp gëm sa bopp ba yow foo mënti dem rek liggéey rek moo la fa dugal ak bëgg li ngay def ak mën ko ba léegi mënuñu nag dañuy jàng rek mais dañuy ñaan yàlla képp koo xamante ne yaa ngi yëngal si dara yàlla na la suñu borom dimbali rek te nga defe ko si fulla ak fayda ndaxte boo waree nit ki sa ne amoo fulla rek wala nga war nit ki lu mate rek lu ko neex rek la lay daal di def ba tax na dañuy ñaan yàlla rek di ko ñaax suñu mbokk jigéen ñi que ne ku si nekk war ñu la jàngal yoon bu baax war ñu la teg si yoon bu baax yow yaay xool li baax nga def ko li bon nga yéegi sànni fële te xam ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sédd la ndaxte lu nekk ëllëg nga koy dégg te dañuy toog dégg ne diw de moo fi defoon nangam bu doon lu baax la noonu lañ koy waxee bu dee lu bon la noonu lañ koy waxee des fois da ngay toog ak nit sax mu nekk mag nga toog ak moom di waxtaan ak moom ne ndax xam nga diw nga ne ko déedéet mu ne la moo fi defoon nangam wala moo fi waxoon nangam loolu yëpp il faut ñu koy moytu bu baax a baax di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla teg si yoon bu jub ñaan yàlla bu baax a baax yàlla nañu yàlla gën a suturaal sàmm ñu aar ñu musal ñu si lépp lu bon musal ñu si lépp lu ñaaw bañ ko jege ayca mu ngi noonu defe naa li ma cërale woon si waxtu daal dinay jeex damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo rek di ziar gërëm ñëpp ñi nga xamante ne tey woote woon nañ fi ziar aussi ñi nga xamante ne tey ñoo nekkoon si Facebook bi daal def seen i commentaire ñoom Mia Diouf Diagne ñoom Laay ñoom ñëpp defe naa ñëpp ñi fi nekkoon rek ziar naa leen baax a baax ñoom Konte ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal yàlla ñoom ñëpp yàlla na yàlla def jàmm ba chaque émission Mayna Show bu gëtee rek ma daal di ñëw di fi di leen bégal yéen itam ngeen daal di def comme ni ngeen def toujours partager aimer daal di def ay kër ñii di woote mu ngi noonu damay remercier aussi ki nga xamante ne moom moo ànd ak man si émission muy Assane Fall borom Global Textile ma jaajëfal ko bu baax a baax ndaxte liggéey bu mu def nuyu Alboury bu baax a baax ak Daw TV nee naa ñoom il faut nga ñëw fi si télé bi parce que wax na ko yéen a ngi koy dégg nee na il faut mu ñëw si télé bi ànd ak ñoom ñu sot ma nokku ma ma loolu man dama rey mi ngi noonu dama leen di jaajëfal ñoom ñëpp di ziar Assane Fall bu baax a baax ziar ay soxnaam ziar aussi ay doomam yëpp bàyyi ma kenn ziar papam ak yaayam bu baax a baax ndax nee naa doom bu baaxee rek alalu ñëpp la macha allah tey Assane mu meloon ne leen dañ naan doomu diw la mais tey Assane ñëpp la ndax na mu mel la dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañu yaa def ni Assane mel wala nu ko raw yàlla mën na ko yàlla na ko def di joxe di dage nag suba incha allah si seen beneen numéro Mayna Show di jaajëfal képp koo xamante toog nga di suivre jaajëfal aussi ki nga xamante ne moom mooy Binta sama coiffeuse bi ki nga xamante ne tey moo jaar si bopp bi jaar si kanam bi Binta sonnul tàyyiwul saa bu ma ko waxee Binta balaa may eggali sax day daal di def li ma bëgg dama koy jaajëfal bu baax a baax moom Binta di ko jox wàcc waayam di leen wax ne numéro téléphone Binta moo ngi nii attends Binta daal mu ngi cité assemblée nee naa képp ku bëgg si bopp bi dafa defar ay greffage lépp lay def day def pose ongle day def aussi cils cheveux yu baax lay jaay moom Binta mi ngi nekk fële cité assemblée nee naa boo fa bëggee dem wala nga soxla si li ma defal muy bopp bi wala maquillage discret wala aussi cils yu rafet da ngay daal di woo 78 282 73 45 78 282 73 45 loolu mooy numéro Binta ma koy jaajëfal bu baax a baax ndaxte mënoon naa sonn si man mbaa mu taay si man mais su ma demul sax nee naa la moom mooy woote ne il faut nga ñëw ma defaral sa kanam maa ngi koy remercier bu baax a baax remercier aussi ñi
nga xamante ne moom mooy équipe ba bu muy liggéeyal foofu yëpp ak ay xaritam yëpp macha allah remercier naa ñëpp bàyyi ma kenn remercier aussi ki nga xamante ne tey moo fi jaaroon habillement bi mi ngi ba cité avion maa ngi koy remercier bu baax a baax di ñaanal ñëpp yal na yaa def jàmm remercier sama yaay bu baax a baax ndax moom aw ma fayam wax dëgg yàlla ndaxte bu ma gàddalu woon tey ji ña nga xamante ne ñoom laa am amaana li yëpp du am samay rakk tam waxi noppi ñoom ñëpp su ma wàccee samay doom kër ga du ma am benn souci dama leen di jaajëfal ñoom ñëpp di leen jox di dage suba incha allah remercier aussi ki nekkoon si caméraman bi Ramata Diop maa ngi koy remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Jëwriñ Ramin Sarr remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy su nekkoon sa rési ba suñu employé bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yaa defal ko jàmm yaa def télé bu nekk ay télé yu baree bari si barke Seydina Muhammad di leen jox di dage rek suba incha allah suba moom 17h fii la may fekk maa wax lii